dana gën a tar. waaye dina gën a metti ci wàllu économique bi ak ci wàllu Diomaye maanaam dana metti ci côté Diomaye ndax dana jot ay pic dañ ko sànni xeer danañ ko yuuxoo may alerter aussi ki ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye. waaw Cheikh Bara Ndiaye. moom député de la République la. wala député askan wi. député du peuple. waaw député du peuple député askan wi la. moom warta attaqué directement ba di dugg ci viwu Diomaye. moom keroog moo taxawoon wax setal Diomaye ne Diomaye su waxee lii la. Diomaye def su la nee dafa weex xamal ni dafa weex tàll su la nee dafa ñuul ko kon tey su fekkee ni yow nit ki da ngaa ne démb nit ki dafa baax tey nga ñëw ëlbatiku ne nit ku bon la wala